njëkk bi alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada soo ko addadee daf lay jox 1270 junne ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk. loolu taxawaayu lan la soo demee ci alxuraan génn ci aaya bii wa rafa'naahu makaanan aliyyan soo ko addadee daf lay jox 635 juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak 35 ni ñu koy waxee ci wolof waaw fanweer ak juróom waaw kay waaw juróom-benn téeméer ak fanweer ak juróom waaw dafa ma xaw a rëcc tuuti soo ko dar boo ñaari yoon moo lay jox 1270 kon bayit bi rek ku koy jàng faw di nga yëkkati ko di nga am. bismillahi rahmani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. xasida gu ñu doon wax nag muy tuxfatu mutadarriin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddaliin. bu ñu gëstoo ñoo ngi dox ngànt nag ci borom xam-xam yi ñuy déglu yépp bu ñu gëstoo daal liñ ci jàpp moo di 2125 xuruf la muy ñaari junne xuruf ak téeméer ak ñaar fukk ak juróom. tomb yu nekk ci biir xasida gi di 727 tomb juróom-ñaari téeméer nga xamante ni nag bare na ay mbuut lool lool lool. dañuy wax ni képp ku bëgg soxna wala boog soxna soo xam bëgg na borom kër te su dee soxna si mu doon borom mu am borom kër bu doon taalibe yor te am yërmandeem su dee ak taalibe it mu am soxna soo xamante ni ku taaru lay doon te jullite te yor te am yërmandeem ku bëgg loolu di fartal di jàng Tuhfatul Mutadarriin juróom-ñaar yoon di ko def nag suba juróom-ñaar ak guddi juróom-ñaar balay yàgg loole suñu borom dana ko faj incha allah. di ñu wax ni ku bëgg am doom ju góor gannaaw ba nga amee soxna ñu jéggalu ci kàddu bi soo àndeek sa soxna ba noppi dafa war a tëdde ndeyjoor ba yaramam dal mu tëdde nu ko soob. saa yu ci jëlee ëmb balay am ñetti weer ak genn wàll nga bindal ko gàllaaj ab yaat yi bi xaq abdillahi najlil ammi ay waladil abbaasi kathir ilmi bi xaqi abdillahi najli umara anik fi dabban maa yajurru darara wa bibni mas'udin wa jaa ibni salaam qinil bala wa durra aynin wa kalaam nga bindal ko juróom-ñaari yoon mu def ko ak gàllaaj mu ànd ak ëmb bi ba noppi nag ngay farataal di jàng bis bu ne ñetti yoon xasida gi muy Tuhfatul Mutadarriin di ko tufli ci biir bi. boo ci nekk nag soo ñëwee ba ci bayit yi da nga koy baamtu juróom-ñeenti yoon bayit yi ma doon wax léegi da nga leen di baamtu juróom-ñeenti yoon lu tax juróom-ñeent ndax doomu aadama juróom-ñeenti bën-bën la yor. soo gisee crâne bi bopp bi ñaari bët yi ci pax la ñu nekk ak ñaari paxu nopp yi ak ñaari paxu bakkan yi ak gémmiñ gi ak paxu kanamam ak gannaawam ci suufam mu doon juróom-ñeenti pax yu doomu aadama am. moo tax bayit yooyu di ko wax juróom-ñeenti yoon moom am na ci solo. dafa naa dama wax ni sax da nga koy bind juróom-ñaari yoon déedéet bayit yi juróom-ñeenti yoon nga koy bindal gàllaaj kooku insha allah yàlla mën na dogal ci kàttanam yu kawe yi de suy am doom bu góor lay am insha allah. ku bëgg it doom bu jigéen ba tey ci xasida Tuhfatul Mutadarriin soo àndeek sa soxna ba noppi day tëdde càmmoñ ba yaramam dal mu tëdde nu mu ko soobee. su ci jëlee ëmb it balay am ñetti weer ak genn wàll nga bindal ko gàllaaj
juróom-ñeenti yoon bi umminaa yi bi umminaa xadijatin hablil amal fi l ilmi wal adabi rabbi wal amal bi umminaa aishatin qiniya ma yaduruni fi l aradina wassama bi umminaa xafsata xul bayni abad wa bayna ma yajuru suu'an wa nakat bi umminaa zaynaba zaym ma zahar minni wa ma batana wa jaalni wazar moom ngay bind juróom-ñeenti yoon ñu takkal ka ko kem na nga defoon fale rek saa su ne bis bu ne ngay jàng ñetti yoon xasida gi waaye soo ñëw ba ci bayit yi nga baamtu ko juróom-ñeenti yoon di ko ëf ci biiram insha allah ci sunu kàttanu borom de yàlla mën na dogal suy am doom bu jigéen lay am insha allah loolu dafa bokk ci mbootu Tuhfatu Mutadarrin jigéen ju bëgg am doom te mu tëkk nga xam mënul sax jël ëmb da ngay bind xasida gi saafara jox ko mu naan ko nga boolee nag soo ko mënee nag ci lim bi moo ci gën a gaawati nag te gën a yéeme mooy nga bind xasida gi ci limu xurufam yi ci limu astaghfirullah bayitam yi ab yaat muy 58 bayit nga bind xasida gi 58 fois boole kaa ndoxum taw wala ndoxum ay ibnu rahmati su dee ndoxum taw nag da nga koy taataani ci leket nga xam ne day jógee ci asamaan si rek daanu ci leket bi moom nga koy jox mu koy naan su koy naan it da koy naan fukki fan ak juróom-ñett 18 jours la koy naan moo jàpp 18 moo jàpp yaa xay te su koy naan it da koy naan subaak ngoon incha allah mu jëkk ci biiram ak guddi su demee bay di tëdd mu mujj ci biiram yàlla mën na dogal de ci kàttanam soxna soosu jël ëmb loolu it ñoo ngi koy baaxe suñu bopp di ko baaxe mbokku taalibe yi di ko baaxe mbokku jullit nu ma koy farataal di wax rek lu baax jullit yëpp xaj na ci te lu suñu borom bi yaatal bu ko kenn xatal su dee nag jigéen ji nga xam ne dafa ëmb nañ koy jàngal xasida gi subaak ngoon moom Tuhfatu Mutadarrin di ko ëf ci biiram waaw suñ koy jàng di ko ëf ci biiram incha allah ëmb boobu dana aw yoon te it su amee doom nañ ko xool nañ seetlu bu baax li ñuy wax soo amee doom kuy taaru lay doon ab jullit xaqat lay doon murit saadix lay doon ndax yàlla dana ko musal ci mooy yàlla xale boobu bu muy gane àdduna ba bu muy faatu kuy gudd fan lay doon te kuy am wërsëg lay doon insha allahu rabbi waaw mooy yi ñu wax rek ku bëgg doom bu góor ak bu jigéen ak jigéen ju teew am doom ak jigéen ju ëmb it ñu koy defal. ñoo ngi lay ñaan nga taaxirlu ñëwaat ak yéen ci vidéo bi bu dee yaa ngi doog a yem ci ñuy vidéo ñu ngi lay ñaan nga abonné te aimé suñuy vidéo su dee amal na la njëriñ ñu ngi lay ñaan nga partagé ko. ñu ngi lay jaajëfal te am yaakaar bu baax yéen a ngi ñuy topp ci seen bi jaajëf. jigéen juy matu nag toll ci wàllu mag da ngay bind xasida gi saafara ba ci bi ummina zaynaba zayn ma zahar minni wa ma batana wa jaalni wazar da nga koy bind nag ci limu wazar soo ko àddadee daf lay jox su ma juumul 213 waaw soo ko àddadee 213 la lay jox waaw bi 6 la razan bi 7 la raa gi 200 la mu jox la 213 loolee ngay bind bayit bi ba noppi àggale xasida gi def ko saafara jox ko mu naan ci ba yëg ne naan na diw ci jumba xam ba ci óomam incha allah dana am gone ci jàmm waaw bu soobee yàlla waaw yàlla dana ko musal doom ji incha allah waaw xasida gu yéeme la bu nga xamante ni moom Tuhfatu Mutadarrin yooyu yëpp ci biir mbóotu xasida ak yeneen yoo nga xamante ni ndax am dafa yéeneen ci def ay émission yu bare soo jëlee nag bayit bu njëkk bi alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada soo ko àddadee daf lay jox 1270 junne ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk loolu taxawaayu lan la soo demee ci alxuraan génn ci aaya bii wa rafa'naahu makaanan aliyyan
soo ko àddadee daf lay jox 635 juróom benn téeméer ak juróom benn fu ak 35 ni ñu koy waxee ci wolof waaw fanweer ak juróom waaw kay waaw juróom benn téeméer ak fanweer ak juróom waaw dafa ma xaw a rëcc ci tuuti soo ko dar boo ñaari yoon moo lay jox 1270 kon bayit bi rek ku koy jàng faw di nga yëkkatiku di nga am yokkute di nga am nguur ku bëgg nguur mooy pouvoir te fépp foo nekk kenn du la tiim di nga tiim képp koo nekkal insha allah rabbi soo koy liggéey nag da ngay julli ñaari rakka bu njëkk bi nga def gannaaw fatiha suratu sharh mooy alam nashrah juróom-ñaari yoon ñaareel rakka bi nga defati noonu gannaaw fatiha nga def alam nashrah juróom-ñaari yoon nga sëlmal def istighfar juróom-ñaar fukki yoon def salaatu ala nabi 132 muy téeméer ak fanweer ak ñaar nga indi nag turu yàlla bii di yaa raafiu nga wirdu ko ci limu aaya bi muy 635 doo ko wirdu ci adad nafsi tur yi waaye ci adadu aaya bi nga koy wirdu nga teg ci wa rafa'naa laka zikraka wa rafa'naa laka zikraka nag soo koy wirdu da nga koy wirdu ci sa adadu tur yow masalan nga ni Abdullahi Fay ibn Sukayna Jaay masalan tur woowu ngay jël nag wirdu ka ci wa rafa'naa laka zikraka soo paree na nga indi aaya bi wa rafa'naahu makaanan aliyyan nga wirdu ka ci juróom benn téeméer ak fanweer ak juróom muy 635 nga jël nag xasida gi tàmbali kaw jàng jël bayit bi nga xam mooy bayit bu njëkk bi alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada soo ko jëlee da nga koy wirdu fanweer ak ñaar ndax soo wàññee xurufu wa rafa'naahu makaanan aliyyan fukki xuruf la ak juróom benn te dikk na ci biir bayit bi ñaari yoon nga multiplier ko par 2 mu jox la 32 moom ngay jàng bayit bi wala boog nga jàng bayit bi ci limu aaya bi muy 635 juróom benn téeméer ak fanweer ak juróom wala boog nga jàng bayit bi ci adadu nafse muy 1270 junne ak ñeenti téeméer ak junne ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk su fekkee da nga wirdu bayit bi ci fanweer ak ñaar muy 32 day mel na jàng nga aaya bi 40 640 fois su fekkee da nga wirdu bayit bi ci limu aaya bi 635 day mel na wirdu nga aaya bi wala jàng nga aaya bi 806 450 fois su fekkee da nga jël bayit bi ci adadu nafse muy 1270 day mel na wirdu nga aaya bi 1 612 900 loolu lu yéeme la lu nga xamante ni ci ay jataay wala ku koy jéem a def di nga ko def jataay yu bare ngeen ngi sëriñ bi jàppandal gum ñu defal ci xasida muy lu yéeme ci xasida gi di tuhfatul mutadarri'in fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin soo ñëwee ba ci bayit bi bi Aamir ibni Abid Rahmani wa bi abi Maslamata al-Xawlaani soo ko àddee daf lay jox 1936 junne ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom-benn soo càmbaree loolu daf lay indil sirru dafata mooy 484 moo tàbbi ci alquran soo ñëwee ci aay bu njëkk ci sourate Ali Imran alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum soo ko àddee daf lay jox 484 loolu ñoo sirru dafata daa gi mooy 4 bi fa bi mooy 8 bi benn taa tombé mooy 4 beneen 4 bi kon soo baastoo 484 nga dar bu ko ñeenti yoon moo lay jox 1936 kon saa yoo jàngee bayit bi benn yoon day mel na wax nga lii ñeenti yoon te aay bi képp ku koy jëfe suñ borom dañ la wërsëgale
dana wërsëgal wërsëg bu yaatu nga xamante ni dana yéem doomu aadama yi waaw moom am na sax ku ma xam lool ku nga xamante ni bu mu demee ci sëñ Saliou di ko tawat sëñ Saliou Mbacke mu Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhu nafaana bi barakaatihi amin moom moo xamante ni mooy borom xel koom génn jëm la maa raaytu mislu kenn mosul gis jëmmam jooju mosul am ci kaw suuf te dootul amati waaw yal nañ suñu borom bi fayal yal na gën am ngërëmal Cheikhul Khadim moom Cheikh Salih Mbacke loolu la ko jox sàllaaw de wan ka kat da koy jëfandikoo kooku bëgguma wax turam waaye tubaarkàll wërsëgam yaatu na lool ba àgg ci loolu waaw kon yal nañ suñu borom bi yóbbu ci loolu ba ñu am wërsëgu yaatoo noonu ba mën a liggéeyal sëriñ bi ci anam yi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala